salaamaaleykum wa rahmatullah. kon lii ñu leen andil xasiida gu gàtt la goo xam ne ni ñaari bayit kese la, am genn tarjumaan gu gàtt nga xam ne jàng gi rek du la jël lu ëpp 30 secondes te dara gënu ko wér ndax Sëriñ Tuubaa moo ko def te garanti bi mu ci def tamit mëseef koo gis te garanti bi am na njëriñ ci zahir, am na njëriñ ci baatin. te xasiida gi ngeen tiim sëñ Abdourahman Mbàkke mu Daarul Muxti di boroom xam-xam bu ragal yàlla moo ko bindaat ci mbindum loxoom. tarjumaan ci sëriñ bi da ciy wax ne bismillahi rahmaani rahim taw amaani yugniyaani alxaari anil adwiyati wa tabib wa yashfahaanihi gadan hinda mufaaraxatil ahli wal habib. Sëriñ Tuubaa mu ne ñaari bayit yi ànd di ay seex, ñaari bayit lañ doo xam ne nii bu ko nit ki di ko faral di jàng dana dox digganteem ak garab ak médecin. maanaam ku koy jàng te saxoo ko doo aajowoo médecin, doo aajowoo médicament. te nee na tamit bis boo faatoo ba tàqalikook say mbokk ak say soppe ñoo lay ràmm ëllëg ba keroog ngay tàbbi àjjana. kon lii nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam di xasidaam, garanti bii mu ci def néewaa nañu koy gis faneen te yomb na lool. jàng gi du la ëppal jël lu ëpp 30 secondes. ñu xasida gii nga xam ne ñaari bay di mooy xal bi xar safa wa jismi suxiha walan azala saafiyan musaxaha xal bi wa jismi tafaaraxal xasan kamaradin lil hashima min nit tazan. bu ngeen xoolee sax ci mujj gi sëñ Abdourahman Daarul Muxti bind na ci mbindum loxoom mu ne yaari bay di yoo xam ne ku koy jàng mu doy ko sëkk, doo aajowoo garab, doo aajowoo doktoor, te ñoo koy tinu bu demee ba gisatul mbokk, gisatul soppe. kon njariñ la loo xam ne ñun ñëpp mën nañ cee jariñu ndax feebar yi bari na, wopp yu bari na, te bàmmeel xat na. kon képp ku ci jot ba jariñu ci rek loo ko gën a mën a tasaare ngir ñëpp gën a jot ci njariñ, te képp ku ko jot nga ñaanal ñu ci ngërëmul Sëriñ Tuubaa. ki leen ko doon defal muy seenu mbokk Baye Dame Mbaye Longoor Touba Daaru Xuddoos di doomi Sëriñ Xaadim Mbay Touba Longoor miy jàngale xam-xam. jërë ngeen jëf.